Montagne a ngi noonu ndeysaan waa Siteu bu Rio bareegul ñoom ñoo nekk ci diggi géew bi man nga ñoom ñoo nekk ci diggi géew bi Caatu Montagne Siteu bu Songane Gueye ñoo nekk ci diggi géew bi Caatu Montagne ah oui ma man maa ko Assane Ndiaye wax na dëgg parce que presse bi mënuñoo taxaw fii. Ndeysaan combat baa ngi noonu combat baa ngi noonu commencé
ndeysaan Ibi Mbodj wax nga dëgg boobu Zarko ak Ada Fass la ndeysaan Siteu bu Songane Gueye ak Thiatou Montagne mbokk yi kii Fass lay waree kii Tëngéej ndeysaan mu nekk combat boo xamante ni mbokk yi bu neex la arbitre baa ngi leen di wax li lamb bañ ak li lamb nangu ke Fass lay waree mbokk yi moom Thiatou Montagne Siteu bu Songane Gueye ndeysaan mu ngi jóge ba Tëngéej nekk écurie Songane Gueye arbitre baa ngi wax ak moom arbitre sifflé na mbokk yi il fait 19h09 Thiatou Montagne ak Siteu bu Songane Gueye mbokk yi Thiat mbokk yi moo ñu wan kanam Siteu moo ñu wan ginnaaw ndeysaan Siteu mi ngi aneer ay tegtal la wala lan la mi ngi aneer ndeysaan Ibou Mbodj merci beaucoup ñoo far waaye ñi ngi leewatoo ñoom ñaar Thiatou Montagne Siteu bu Songane Gueye Thiatou Montagne Siteu bu Songane Gueye Thiatou Montagne Siteu bu Songane Gueye ndeysaan Thiatou Montagne jël na ko daan na ci biir si saako yi wala jël amagul wër na ko nomba caat penalty lu xew ci diggi géew bi ci diggi géew bi non lamba ji mën naa bañ a yàgg de Siteu am nga avertissement ndeysaan arbitre sifflé waan na Thiatou Montagne Siteu bu Songane Gueye mbokk yi Thiat mbokk yi moo ñu wan kanam Siteu moo ñu wan ginnaaw Thiatou Montagne Siteu bu Songane Gueye ñi ngi lewaatoo ñoom ñaar Thiat ak Siteu Thiatou Montagne Siteu bu Songane Gueye Thiatou Montagne mbokk yi écurie Fass la nekk Siteu bu Songane Gueye nekk écurie Tëngéej nekk écurie Songane Gueye du moins waree ca Tëngéej Thiatou Montagne ak Siteu ñi ngi lewaatoo ñoom ñaar Thiatou Montagne dafa cadré Siteu dafa bëgg a dox si kawam wala moom Thiat Siteu dugg si na ba du ko tuur Thiat Siteu attention Thiat ak Siteu Mohamed Diop merci Thiat loo bëgg mi ngi door ci suuf ngemb la bëgg sempi na ko waaye li takk na ko lay la xela la doole doxul jàmm Thiatou Montagne daan na ko doole doxul jàmm Mor Mbaye Ndiaye ci loo ne Mohamed Diop merci beaucoup Thiatou Montagne ba ma ko fekkee ngir Fass ba mu doon liggéey laa xam ne adversaire bi am na problème waaye mbokk yi Ablaye Ndiaye ak Maurice nañ ñëw ci digg géew bi Ablaye Ndiaye ak Maurice nañ ñëw jiili liggéeyul ba pare bëgg a solal nit ñi nekk fi di werante rek baña Thiatou Montagne daan na ko doole joxul jàmm ndeysaan petit Thiatou Montagne